أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. إن شاء الله اليوم سنتناول معكم هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة وتمارين العملية. تابعوا معنا إلى النهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si tey nag si suñu téere bi di duruusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. ñu ngi si juzu saani mooy ñaareelu téere bi. incha allah ñu ngi woon si exercice yi. bu ngeen xoolee suñu exercice bi passé ñu ngi woon si ismu tafdil, mooy asmaau tafdil, comme nu ma ko faral di ko waxee mooy ngëneel. waaw, boo ne lii neex na mais am na lu ko gën a neex, loolu la ñuy wax ismu tafdil. lii rafet na waaye am na lu ko gën a rafet, loolu noonu gën kaa rafet, loolu la ñuy wax ismu tafdil. waaw, boo ne lii dafa gudd, haza tawilun, lii daa gudd mais am na haza atwalu min zaak. atwalu mooy lu ko gën a gudd, gis nga, tawilun mooy dafa gudd mais boo ne atwalu moo gën a gudd. atwalu boobu moom la ñu tuddee ismu tafdil. kon tey suñu exercice bi mooy suñu ñeenteelu exercice bi incha allahu rabbi, moom lañu fas yéene def. moo tax mu ne kawwin jumalan min alkalimati al aatiya mustaamalan ismu tafdil. nee na nañu formé jumla yi di ñëw, gis nga, nañ ko formé ñu daal di si dugal ismu tafdil. waaw, ismu tafdil moom la ñuy fas yéene def tey. kon na ngeen xool seen kaye ngeen bind ko foofu exercice yi, loolu dina leen dimbali bu baax a baax. ngeen bañ kaa bind si téere comme nu ma ko faral di ko waxee. fii nee na gis nga xaasim, gis nga xaasim turu nit la. mu ne fii tawilun, dafa njool, mooy dafa gudd, mooy dafa njool. fii mu ne Ousmane, mu ne Ousmane ku tudd Ousmane. léegi nan ngay def ba dugal si ismu tafdil ba nga wax xaasim moom moo gën a njool Ousmane. nan ngay utiliser jumla bi, loolu mooy suñu exercice tey. xam nga fii daa bind rek mu ne ku ñuy wax xaasim, mu bind xaasim, mu bind tawilun mooy dafa njool, mu bind Ousmane. léegi nag kalima tawilun bii nii moom la ñuy utiliser def ko ismu tafdil. xam nga boo ne tawilun mooy dafa njool, waaye boo ne atwalu mooy moo gën a njool, gis nga. kon lu ñuy bind dañu naan xaasim mooy ku ñu wax xaasim, atwalu, gis nga, atwalu moom moo gën a njool nga ne min Usmaan ak Usmaan. xaasim moom moo gën a njool Usmaan, gis nga. kon da ngay changer atwalu bi tawilun mooy dafa njool, da nga naan atwalu nga daal di si yokk min nga ne min Usmaan. kon da nga naan xaasim mooy ko ñu tuddee xaasim, atwalu moom moo gën a njool min Usmaan bàyyeekoo si Usmaan, gis nga. xaasim moom moo gën a njool Usmaan. noonu lañ koy defee. fii tamit mu ne la, gis nga, bind na qaahiratu mooy Caire, mooy capitale Égypte, mooy Caire. qaahiratu mooy capitale Égypte. fii mu ne kabirun mooy dafa rëy, fii mu ne Riyad mooy capitale Arabie Saoudite, mooy Riyad. kon léegi boo bëggee wax ne capitale Égypte moom moo gën a rëy ak capitalu Arabie Saoudite, nooy wax fii. xam nga fii dane kabirun mooy dafa rëy, moom mooy dafa rëy. léegi kabirun boo ko bëggee def ismu tafdil da nga koy def ala wazni afalu. kon da nga naan kabirun, da nga naan akbaru bi wazni afalu, gis nga. boo ko pesé day nekk ala wazni afalu. kon da nga naan qaahiratu akbaru min Riyad, qaahiratu akbaru min Riyad. qaahiratu mooy
capitalu mooy Caire capitalu Égypte mooy Qahiratu Caire akbaru moom moo gën a rëy min Riyad ak capitalu Arabie Saoudite gis nga kon ismu tafdil kabirun bi moom ngay soppi nga ne ko akbaru kon Qahiratu akbaru min Riyad noonu ngay wax fii tamit noonu la mu ne la haza funduqun nazifun zaaka fii tamit boo ko bëggee boole nga daal di koy def ismu tafdil fii boo koy firi haza funduqun mooy hôtel bi benn hôtel la ñuy wax funduq mooy haza funduqun mooy hôtel bi léegi fii mu ne la nazifun mooy dafa set zaaka mooy ak bële léegi boo ko bëggee def ismu tafdil nazifun bii ngay jël gis nga nazifun mooy dafa set foofu moom ngay def ismu tafdil nga ne anzafu moom moo gën a set anzafu gis nga boo ne anzafu moom moo lu muy tekki mooy moo gën a set kon danga naan haza funduq anzafu min zaaka moom ngay bind haza al funduq mooy hôtel bi anzafu gis nga bul wax nazifun de danga naan anzafu moom moo gën a set min zaaka ak hôtel bële gis nga haza funduq mooy hôtel bi anzafu moom moo gën a set min zaaka ak hôtel bële moom ngay bind ci kaye bi beneen misaal bi tamit noonu la fii mu ne la al lugatul arabiya mooy langue arabe fii mu ne la sahlun mooy dafa yomb fii mu ne la lugatul faransiya mooy langue français mooy langue français mooy làkk français mooy langue française boo xoolee fii lugatul arabiyatu rek mu ne la sahlun mooy dafa yomb léegi boo bëggee wax ne moom moo gën a yomb danga naan ashalu ala wazni af'alu gis nga kon danga naan lugatul arabiyatu mooy langue arabe ashalu moom moo gën a yomb min lugatil faransiya ak langue français gis nga ak làkk français gis nga lugatul arabiyatu ashalu min lugatil faransiya kon ashalu ngay utiliser foofu sahlun mooy dafa yomb mais boo ne ashalu mooy moo gën a yomb leen bàyyi si xel beneen bi tamit noonu la fii nee na la ana mooy man gis nga ana mooy man mooy moi ana mooy man fii mu ne la kabirun mooy moo gën a mag huwa mooy moom mooy il léegi boo bëggee wax ne man maa gën a rëy ak moom wala man maa ko ëpp foofu kabirun bi ngay jël nga ne akbaru gis nga kon danga naan ana man akbaru man maa gën a rëy man maa gën a ponkal minhu bàyyee ko si moom gis nga ana akbaru minhu man maa ko gën a rëy man maa ko gën a màgg mooy ana akbaru minhu kon da ngay jël damiru huwa bi nga daal di si dugal xarfu min nga ne minhu voilà nga ne ana akbaru minhu fii tamit noonu la mu ne la huwa mooy moom mu ne la fii saghirun mooy dafa tuuti fii mu ne la anta mooy yow may waxal yow mi may waxal kon boo bëggee wax ne moom moo gën a féete ndaw ak yow moo la féete ndaw foofu da nga naan huwa moom gis nga saghirun bi ngay jël nga ne asgharu boo ne saghirun mooy dafa ndaw mais boo ne asgharu mooy moo gën a ndaw moo gën a tuuti minka ak yow minka ngay wax bul wax min anta de déedéet da nga naan minka ak yow kon da nga naan huwa asgharu minka moom moo la gën a tuuti moo la gën a féete ndaw mooy huwa asgharu minka moom moo la gën a féete ndaw kon foofu ismu tafdil ngay dugal si saghirun nga ne asgharu beneen misaal bi tamit noonu la fii mu ne la ar rijaalu mooy góor ñi fii mu ne la kasirun mooy dafa bëri fii mu ne la an nisaau mooy jigéen ñi léegi nag boo bëggee wax ne góor ñi ñoom ñoo gën a bëri jigéen ñi foofu kasirun bii ngay jël mooy kasirun dafa bëri foofu da nga naan aksaru da nga koy soppi nga ne ko aksaru ñoom ñoo gën a bëri gis nga boo ne aksaru mooy ñoom ñoo gën a bëri mais boo ne kasirun mooy dafa bëri mais boo ne aksaru nga daal di koy def ismu tafdil mooy ñoom ñoo gën a bëri kon da nga naan ar rijaalu aksaru min an nisaai ar rijaalu aksaru min an nisaai kon da nga naan ar rijaalu mooy góor ñi aksaru ñoom ñoo gën a bëri min an nisaai ak jigéen ñi
góor ñi ñoom ñoo ëpp jigéen ñi kon da nga naan ar rijaalu aksaru min an nisaa'i beneen bi tamit noonu la fii mu ne la anta mooy yow booy wax ak kenn ku góor da nga naan ko anta bu fekkee kenn ku jigéen nga ne anti kon fii góor lay waxal moo tax mu ne anta mooy yow mu ne xasanun mooy dafa baax fii mu ne ana mooy man boo bëggee wax ne yow yaa ma gën a baax kon xasanun bi ngay jël nga ne ahsanu yow moo gën a baax kon da nga naan anta mooy yow nga ne ahsana yow yaa ahsanu yow yaa gën a baax minni ak man yow yaa ma gën a baax mooy anta ahsanu minni anta ahsanu minni yow yaa ma gën a baax mooy anta ahsanu minni kon xasanun bi ngay jël nga def ko ismu tafdil nga ne ahsanu anta ahsanu minni yow yaa ma gën a baax fii tamit noonu la mu ne la mu indiwaat ñett baat mu ne almawzu mooy banaana bi almawzu moom mooy banaana fii mu ne raxiisun mooy dafa yomb fii mu ne la al inabu mooy raisin léegi boo bëggee wax ne banaana bi moom moo gën a yomb ak raisin bi foofu kalima raxiisun bi mooy dafa yomb moom ngay jël nga ne arxasu mooy moo gën a yomb raxiisun mooy dafa yomb mais boo ne arxasu mooy moom moo gën a yomb kon da nga naan almawzu arxasu min al inabi almawzu mooy orange mooy kii bi banaana bi arxasu moom moo gën a yomb min al inabi ak raisin bi almawzu arxasu min al inabi almawzu banaana bi arxasu moom moo gën a yomb min al inabi ak raisin bi misaal bu mujj bi mu ne la ñetti baat yi ba léegi mu ne assamsu mooy jant bi fii mu ne baidun mooy daa sori fii mu ne alqamaru mooy weer bi léegi boo bëggee wax ne jant bi moom moo gën a sori ak weer bi foofu da ngay jël baidun mooy daa sori nga def ko nga daal di koy soppi def ko ismu tafdil nga ne abadu moom moo gën a sori boo ne baidun mooy daa sori mais boo ne abadu mooy moo gën a sori kon da nga naan assamsu jant bi abadu moom moo gën a sori gis nga abadu moom moo gën a sori min al qamari ak weer bi gis nga assamsu abadu min al qamari assamsu abadu min al qamari assamsu mooy jant bi abadu moom moo gën a sori min al qamari ak weer bi kon suñu exercice tey bi fii la yem kon bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di jël suñu juróomeelu exercice bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh axiikum fillah ustaaz abdullahi li wa marhaban bikum shukran lakum